mbokk yi abonné wu leen seen chaîne ngir benn xibaar bañ leen raw ki nga xamante ne nii nag moom mooy président Macky Sall moom ak Marème Faye Sall nag fu mu toll nii ñi nga ca Makkatal Mukarrama moom président de la République du Sénégal ànd na ak ki nga xamante ne nii moom mooy première dame ñu ngi fu mu toll nii Makka nag ñoom dem ziyaare gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom nag à quelques jours de la fête de la tabaski ñoom fu mu toll nii dem nañu foofule ca Makka après tension politique bi am fii ci Sénégal ginnaaw bi nga xamante ne nii moom mooy dialogue national bi bu mu jeexee moom président Macky Sall nag moom wax na ne après tabaski lay prononcé wu di wax ci li nga xamante ne nii moom mooy situation dëkk bi waaye ci lay wax ci li nga xamante ne nii mooy ndax dina def troisième mandat wala du def troisième mandat pour le moment nag ànd na ak ki nga xamante ne nii moom mooy première dame ñoom ñaar ànd nañu dem foofu la ca Makkatal Mukarrama dem def li nga xamante ne nii moom mooy seen ziar ñoom ñaar ànd nañu dem fa waaye nag c'est pas la première fois ki nga xamante ne nii moom mooy président Macky Sall dem fi nga xamante ne nii moom mooy Makkatal Mukarrama yàgg na ko def yàgg na dem ay at yu bëree bëri moom ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall